ci bopp réew mi maa ngi nuyu ñëpp di nuyu suñu mbokku chrétien yi suñu frère yooyu nga xamante ni dañoo bokk diine ji di sant bu baax mboolem l'islam ndax tey dama naan l'islam moo fi daje ndax tey mboolem seen kilifa diine yi dañ fee daje tey kilifa daje ngir lan ànd ak man bés bii nga xamante ni mooy bés bii Serigne Saliou dajee ak borom bi cheikham bi sëriñam bi moom Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasul di 17 avril 1946 ak 17 avril 2026 ngeen ñëw ànd koog man nii ngeen ko àndee man am na ci ñoo xamante ne démb lañ France am na ci ñoo xam ne ci suba ba tey ñu fi ànd ak man bés bi nag ñu dem dañ koy ànd ak man ba mu jeex loolu nag di mbégte ci man ndax bu ma ne mboolem kër kilifa diine yi tey dama naan Touba ne Tiwaawan ne Njaasaan ne Léona waaw waaye dama naan Canaba waaw mboolem seen amul laayeen bi ñëpp fi daje ñëpp loolu nag defe naa ne loolu kéemaan loolu kéemaan ndax buñ naan soxna ay la ñu naan jigéen la waaw ci niñ ko mën a waxee waaw ndax melokaan boobu laa yor nag waaye ñu mën a woote bés bii nga xamante ni tey bésu cant di bésu tawféex nag ndax day bés bu rëy boo xamante ni képp ku am tawféexu fekke ko war ngaa sant bañ lay téye ngay sant ndax day bésu xéewal day bésu njariñ day bésu tawféex day bésu ndimbal day bés boo xamante ni ci ñun bu ñu ko am woon na dara du ko jar ndax kat damay ñëw rek ba Sëriñ Tuubaa nga jël Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina nga xamante ni tey jii bu dul woon ak moom Sëriñ Tuubaa dina ñëw ba ne war na kay def gën a ne te duñu xam Sëriñ Tuubaa nekkoon it duñu jariñ ci moom waaw nekkoon duñu ko xam waaye duñu jariñ ci moom kon Baabul Muridiina amee nañ ko dukkal waaw amee nañ ko ak cant ndax ku ko sant Sëriñ Tuubaa nga sant ndax dina wax nag waxuma waxu làmbatu waaye nag Sëriñ Béthio moo mën a Cheikh Ibrahima mooy Sëriñ Tuubaa loolu nag firnde na ko ndax bi Sëriñ Saliou dikkee doon dëgg Sëriñ Tuubaa dafa seetal Cheikh Béthio maanaam li Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne ku dul moom sañ ko tey ñemewu ko te buñ seexal ba Sëriñ Saliou dikkee dafa seexal Cheikh Béthio te ba mu koy seexal ñëpp ñu fi jàmbaari Sëriñ Abdou Lahad Mbacké jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi borom fit bu dëgër dëgg ba bu ko Sëriñ Saliou di seexal Cheikh Béthio mu ngi fi ndax mën nañ ne sax baatu Cheikh mooy ki ko njëkk a wax ndax moom la Sëriñ Béthio ñëw ci Sëriñ Saliou ñëw di ko yëg si jëfu jumaa ji ndax boobu mu ngi yeesal jumaa yi Tuubaa ji Sëriñ Saliou la ko yëg ko ci Sëriñ Abdou Lahad ba jox ko dafa ko yëg mu dem fekk ko belee ñëw di ko jox jëf ji Sëriñ Abdou Lahad di ko defal ci kees bi mu di ko defal boppam ba ko dee mat Sëriñ Abdou Lahad bind bataaxal ca bopp bataaxal fu bind Cheikh Béthio daal di Sëriñ Saliou sa taalibe bi ñu naan Cheikh Béthio ñëw na fi yëg si ma jëf di jëm ci jumaa ji kon kookee moo taxaw ne Sëriñ Béthio xaw ma lu la may saway nga ne jàkk Sëriñ Saliou doo xef ndax boobu ay jamono la Sëriñ Béthio bëggal Sëriñ Saliou waaye gëmum Sëriñ Saliou waaye ràññee jëm ci guddi xam ne Sëriñ Saliou mooy Sëriñ Tuubaa te ba mu koy ji naan ko yaay Sëriñ Tuubaa boobu dañ naan romb Sëriñ Saliou ci xëy va et vient naan doomi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dafa mel ni waaw Sëriñ Béthio jox ko yaay Sëriñ Tuubaa
dem ba yàgg ñu naan sëriñ Béthio te sëriñ Saliou moo ne sëriñ Touba moo def te man de soxna yi la nii ma mel ay yéen desee rek ngeen sëriñ Béthio moo def ndax ku ñu naan jigéen la ci jamono waaye ku ñu naan at ya taxagul mu bari waaye ku ñu naan xool ba fekk dama yaay man maa yow ay yow mën ko cuur mu ne ma lépp lu sëriñ Saliou defoon ci man bés ni ki tey def naa ko ci yow boobu koy wax ci man fekk yow ma de ndax boobu maa ngi Dakar bay yii diggante Dakar bay ak Mbour gii nekk ci chantier yoo xamante ne moo fa sax na ma liggéeyal soxna ba doon ñi nekk ak mu góorloo ak soxna Jaar donc soxna Jaar boobu ngi fii ñun ñoo fi nekk doo woon ma nekk ci yoonu liggéey fanaan cat 4 heures du matin Thiès ma déparé fa dama doon samp jóori déparé fa dem liggéey ngir sagal sama mbokku taay ci yoon boole gëmmentu ak di yàq birig ak a tabax waaw di samp daara liggéey ci liggéey bi jëm ca yoon ba di nelaw ndax coono ma jékki-jékki boobu ku ne xam nga ne liggéey ak tali ba baaxul 2016 galaa yaa ngi may dégg boobu liggéey ak tali bu baax daanaka ñaata kilomètre la boobu matu sa 10 kilomètres dama dugg ci tali bu yees bi rek soxna ba doon nit moo ma jot ne ma doppale soxna yeneen doppale ma ne ko yow ndax xam nga moom dafa xaw a xorom ma ne ko yow jox ma bu tey mu ne ma soxna yow doppale sëñ Béthio nee na yaay moom ta mooy yow ma ne ko gis nga yow man la laa dëgg ci dama soxna mu ne ma dama ne doppale sëñ bi nee na yaay moom ta mooy yow ma ne ko jox ma sëñ bi sëñ bi na ko jox ma ma ne ko bu dee man lay siyaare mu ne waaw ay la ku ne wala wàcc na bés ni ki tey yaay man ka may jàpp ci yow bu ñu dëgg jàpp ci man te képp ku ko def ma ne ko waaw mu ne man dana ma noppal tey jii ak ëllëg bi ñu def dina def ma neex daal ne ma nag nga xam ne lépp lu sëriñ Saliou defoon ci man ma ne ko waaw mu ne bés ni ki tey def naa ko ci transféré naa ko ci bés boobu dañoo fanaanee toole yéen doo ko gàttal ci la soxna Adja bii jógee Mbour Masal Salaam bii mobilisé mboolem taalibe yi université yi ànd ak ñoom fekk ma liggéey ndokkeel si ma jox ma addiya ñuy def 2016 ba tey jii di 2026 muy 10 ans ci ren fukki at ci ren sëñ Béthio taxale maa booloo ndax nag dama koy wax saa su ne doonul woon lu ma sax ndax xaw ma woon loo xam ngay wut tey kat nit du may boppam nit du may boppam bu fekkoon nit booy may boppam kon ku leen nga ñëw sa kër sëñ Béthio def ma nit ma def ci jamono mu jomb ma lool ngeen ay kilifa waa barke Sëriñ Touba kenn ku ne nekk sa biir kër yor say taalibe ñu lay raamal di la jox ak ngeen bokk ak Sëriñ Touba ndax dama naan bokk waaye da ngeen di taalibe da ngeen a jaay mu leen jëndee ko ak taalibe kër ma waa Alaaji Maalik noonu leer na ñeseen noonu waaw fépp kër kilifa diine yi waaye tey jii ngeen toog fii ak ko ma du ma bàyyi sama avocat boobu bii ñu ngi nii toog waaw du ma bàyyi waaw waa assemblée mais maa ngi leen di nuyu bu baax daal di nuyu vice président assemblée nationale di nuyu mboolem seen waaw loolu damay bañ a dugg ci lim waaw dañuy bañ a dugg ci lim Abdourahmane DG maa ngi lay nuyu baax di nuyu sama mbokku lépp yi
ginnaaw daal di def sëriñ Sall naan nii sëñ Béthio dafa def naa xay de fi nga toog waroo fi woon a toog na ma def si sëriñ bi doo ko wéyal baat doo ko tàllal loxo jël si yaay defal na ma loo xam ne man sëriñ Sall du lu may nettali man soxnaay la te sëñ Béthio ko may du lu may nettali ci sama dund waxi sëriñ Béthio laay wax tey ndax da koo dëkkee di ko wax te boobu comprendre dana li may santee sëriñ Sall am na ci loolu loo xam ne ba keroog ma yoroo sama ndey yor du ma ko wax waaye tey jii laa xam ne sëñ Béthio dimbalee na ma loo xam ne ci sëriñ Sall ba keroog ma yoroo sama ndey yor du ma ko wax moo tax jéggal naa ñëpp jéggal naa ñëpp waxi sëriñ Sall de jëllale tey jëggale nit ku baax bu la defalee bu la jox defal la loo xam ne leer na la ni yow boo tegle woon ay échelle mbaa ñu lay yéegal ci montagne munoo cee jot sànq dangaa wax loo xam danga maa fàttali ci saa si man ba may jëkk a dajeeg sëñ Béthio xam nga fan laa dajeeg moom ci montagne xam nga ci dama wàcc hélico fekk sëñ Béthio taxaw ci montagne